أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا مولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. bokk jullit yi fu ñu mën a nekk, bokk taalib yi fu ñu mën a nekk, maa ngi leen di nuyu bu baax, leen siyaare bu baax a baax. tàmbale nuyoo bi ak siyaare ci Cheikh Mouhamadou Mountakha tey ñaan suñu borom bàyyi ko fi te wéral ko te àggale ay mébétam yëpp. siyaare njabootu Sëñ Tuubaa yëpp nag, siyaare Seex Sëñ Tuubaa yëpp, di siyaare bokki taalibe yëpp, di nuyu bokk jullit yëpp ci réew mi ak bitim réew. di ñëw di fàttali liggéey bi nga xam ne moom laa seq ak waa Majmahun Nurayni fii ci Dakar, ngir fàttali ñaari guddi Dakar yi nga xam ne am nañ ci ndigal ci Cheikh Mouhamadou Mountakha dundal ko fii ci Dakar. dundal koo xam ne dañ ciy fàttaliku ñaari guddi yi nga xam ne moom la fi Sëñ Tuubaa amoon bi nga xamee ne jaaroon na fi tubaab bi jële ko Ndar andi ko fi Dakar fanaan ko fi ñaari guddi ngir yóbbu ko Gabon. nekkoon ñaari guddi yu tiis yu métti yoo xam ne sëñ bi ji waxoon ñu koy fàttali googee nag ci lañu sukkandiku ànd ak bokki taalibe yi ñu itam di ko fàttaliku. lii nag bis boo xam ne natt yi sëñ bi rëy na lool, waaye bokk nañ ci natt yi gën a rëy ci la bokk, ndax bis ba dafa tar lool ngir ne bañ ko dugaloon te fekk mu ne ci nekkoon ci koor ba mu daaxaan doom ñu jël ko dugal ci néeg bi. yàlla lool muy néeg bu lëndëm, néeg bu xat, néeg bu metti, bu tàng, bu am xet. loolu dina doon du doy waar mu nekk fa ab diir. na nga ko waxee Sëñ Tuubaa soo jaaree fekk ko fa génne ko ca lool. ñu di ci sant yàlla bu baax bi nga xam ne dem nga metti na, néeg ba metti na, waaye di sant yàlla ci ba mu dellu si waate ak ndam lu rëy loo xam ne kenn ku ne xam na leer na ci yow kenn nattablu ko. fàttali googee nag ñu ko ànd ak kuréel Majmahun Nurayni mi nga xam ne waaye bi nga jeg moo ko jiite, waaye nag ñu di ci woo bokki taalibe yëpp nag. ginnaaw fii lañ koy defee ci Dakar, bokki Dakar yi nga xam ne ñoom la seen maam dalaloon sëriñ bi waa kër Ibra Binte Gueye, ñoom it leen fàtte ci woote bi. jëwriñ ji nga xam ne moom la yàlla dénk Dakar ci loolu sëñ Mountakha dénk ko moom itam di sëñ Mbacke Faye, maa ngi koy yëgal di ko fàttali bu baax parce que yéen a ànd ak moom. gannaaw loolu yëpp di ko yëgale bokki Tuubaa yëpp, njabootu Sëñ Tuubaa gépp bàyyiwuñu kenn, képp lañ koy yëgal te leen ca woo te bëgg ñu ñëw ànd ko ñun. waaye rawatina nag waa kër Cheikh Mouhamadou Bachir, loolu tax na ñu ngi ci woo ñëpp, waaye rawatina waa Dakar ku mel ne sëñ Bachir Fall mi nga xam ne moom la sëñ Moustapha tegoon foofee ci Géejawaay mu jiite taalibe yi te sëñ Moussa wéyal loolu. ñoo ngi ko ci soññ ngir moom bokki taalibe yi ko bokkal yëpp. noonu ni soññ suñu bokki bopp rawatina ñi nga xam ne ñoom lañu bokkal kuréelu Nafsi wa Diini di seeti Cheikh Mouhamadou Bachir. ñoom ñëpp ñu ngi leen ci woo, bàyyiwuñu kenn, fa mu tàmbalee ci kaw ba ca suuf bàyyiwuñu kenn. ñoo ngi ci woo njabootu Cheikh Mouhamadou Mountakha képp ñëpp bàyyiwuñu kenn ci njaboot doom wala taalibe, waaye rawatina nañu féete fii ci Dakar ku mel ne Cheikh Adine Thiam Badal ak Abdourahmane Guèye mi nga xam ne moo leen jiite. ñoom itam ñu bàyyi ko xel, nga xam ne ñu ngi leen ci woo bu baax a baax. di woo nag mbokki taalibe yi ak fu ñu mën a nekk, benn wala mbooloo fu ñu nekk rek dañu xam ne ñu ngi leen ci woote leen ci seenu
bis la nag boo xam ne bis bu am solo la ndax Ndakaaru mooy bopp réew bi waaye bi mu bakkee bopp réew ba noppi itam yàlla dafa def sëriñ bi kenn ëppalewu ko fi koo bëgg a xam te bëgg koo seetantal da nga xool ci Masaalik keroog dañ koy ubbi dafa nekk dëgg la ñu jóge woon ci réew bari na lool waaye defe naa Ndakaaru itam ñu génn bari na lool kon nag dañuy ñëw ñun ñëpp ànd ko ñun ngir fas ko yéene màggal dundal ko loolu daal mooy li nga xam ne moom laa bëggoon a wax te bëgg cee soññ bokk taalibe yi ngir sàkk ñu ñëw ñoom ñëpp ñëw ànd ko ñun bàyyiwuñu benn taalibe nag bàyyiwuñu kenn bàyyiwuñu genn kilifa bàyyiwuñu benn seex bàyyiwuñu suñ benn bokk taalibe ñu ngi nuyu ñëpp di leen gërëm bu baax te di leen seenu yàlla ko yàlla mottali suñu yéene te ñëw gi ak dem gi ak jotaay si ñu fi am lépp yàlla nekk jàmm ànd ak xeewal ak mucc fàttewuñu nag suñu mbokk ca Bambey sëñ Modou Mbacké Ndiir ak ñi nga xam ne ñoo daa àndal di ñëw ci bis bi te itam di ko taxawee te taxawaay bu rafet boobee ñoom ñëpp ñu ngi leen ci woo bàyyiwuñu kenn wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh